Mbectemi TV. Mbectemi TV. boo demee ci alxuraan sunu borom mi ngi wax ne inna allaha maa saabirina maa ngi ànd ak ñi nga xamante ni dañuy muñ daan wax yonent bi alayhi salaatu salaam naan ko fasbir inna waxdallaahi xaqun kon képp koo xamante ni bëgg nga lu baax faw da ngay laytaayoo muñ. jigéen su nekkee ci biiru sëyam sëy bi buñ ko doon xaaj ci ay pourcent def ko 100 95 bépp muñ la day mel ni kon 5% yi ci des moo cay bànneex. sunu borom boo xoolee ni ma ko waxee léegi aaye ji nga xamante ni moom la ñu xutbaa sëy bi aaye jooju jigéen ju ne war na koo dégg góor gu nekk war na koo dégg. jëmmi aaye ji li ñu gàtt ci saayir maanaam bi mën naa ànd ak jigéen gi ak góor gi durant seen biiru sëy ni keroog yàlla di dogal ak dogalam ci ñoom. léegi nag ñu ñëw ci yi nga xamante ni mënta ñàkk te muy jeexital ci doom wax naa ko léegi. kër gi lépp lu fi yàlla nar a indi ci xéewal natt yi mu koy jaarale ci bopp way jur bu jigéen da ko njëkk yam su way jur bu jigéen amee jom ju toll ni mën koo dékkandu ay doomam duñ jaar ci loola. li ci njëkk mooy li nga war a am nga bëgg ko te mënoo koo am yàlla nattoo la loola nga jënde ko muñ bu xéewalu yàlla di dikk say doom dootuñu ko ñàkk ci kaw suuf. kon loolu it jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax. sa borom kër lépp loo xamante ni nangul nga ko doom yu ngeen am sunu màggee doomu aadama bi leen ko bañal ndax sëy bi ci biir kër gi nattukaay la. lépp loo nangul sa borom kër deesu ko bañal say doom waaye lépp loo taxaw bañal ko sa borom kër mënoo jur ci kaw sa kuñ koy nangul. moom laa wax léegi ni sunu borom bu indee yan bi ci yaay la koy yan waajur wu jigéen la koy yan su dékkandoo loola doom yi mucc ca coono ba su ko yenn ko teg ko ci ëtt bi ku judd jël ci sa cër. kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa dafa jàngale wax ni ci wàccaayu jaamu yàlla gi am ci biir sëy bi wala wàccaayu fii nga xamante ni moom la ñuy jaar ba doo mën a sos ñu booloo dafa waxoon ne di leen ko defee ci melawu rafet ndax di ko defee ci melawu rafet dinay jeexital ci doom. tey ci misaal yonent bi alayhi salaatu salaam nee woon na mujjug jamono kersa dañ koy nocc ci àddina bi rawatina ci jigéen. kersa googu way jur wu jigéen ci wàccaayam digganteem ak borom këram ci la koy ràbbale doomam. mu mel ni su fekkente ni labbal maanaam fàggul na ko doomam ci seenu booloo bu doom juddoo am kersa. su ko ñàkkee def su doom juddoo ñàkk kersa dinañ ci joxe misaal saa su ne boo xoolee jamono ji xale bu toll ci jàng wax saaga la koy jàng. xale ba gën a ndaw te toll ci jàng wax xam na ni ñuy saaga te ñàkk kersa googu mi ngi jóge ci biir kër gi wala ci biir néegub sëy bi. war ma bu fekkante ni amul ci jaamu yàlla gu tedd googi góor ak jigéen di séq kenn ku ne xam ni dafa nekk ci ak jaamu yàlla waaye bañ koo jàppe ci bànneex suñ fa bàyyee xel yàlla su doom juddoo amee cër boobu yi nga xamante mooy cërub kersa. tey ci misaal bu sëy demee ba war a am ku góor ki ak ku jigéen ki kenn ku ne di gis moroomam gisiinu na ko suñu borom binde dafa yaayam jure ni ko wala fi di wax xam te ni kumpu amul néeg bi day leer nañ ba mel ni bëccëg. loolu yi danay sabab doom bu juddoo ba am dara ci kersa mooy xale yi wow bët yi ci jamono ji ni ñu koy waxee. su fekkente ni nag foofa war ma am na fa maanaam nekk nañ ci seeni wàccaay ba war a booloo lépp luy tàkk ci néeg bi ñu fay ko te defe ko ci kumpa dinay sabab doom bu juddoo doon ko am kersa. dinaa koy faral di wax saa su ne léeg-léeg nga fekk ci biir kër fukki nit ñu bokk way jur wu góor bokk way jur wu jigéen
am ci seen biir koo xamante ni daanaka maanaam muy wàllu yu kër gi te fekk boobu forme bi yaay ji moo créé loola am ci koo xamante ni mooy doon saraxu kër gi maanaam lu kenn ñëwut wax ci kër gi moo koy wax loolu boo ko toppee ba ci biir da ngay xam fa mu doonee ci biir sëy bi ci njàngale moom Sëriñ Tuubaa di wax ni di leen fonk bu baax waxtu yi nga xamante ni waxtu yi tànneef la ngeen ci booloo tey waajur wu jigéen ci ñàkk rafetal ak booloo ci diggante mag borom këram bi ci njëkk mooy mën naa indil doom tële ak wax mën naa indil doom tële ak gis mën naa indil doom tële ay cër te loolu lépp baas bi maanaam cosaan li mi ngi sosoo ci waxtu woowu bu dee kàttanuk àddina gi mag ñi daa am lu ñu tënkoon ci ñetti pàcc muy doom ji nga xamante ni dafa juddoo ci digg lal bi ak doom ji nga xamante ni dafa juddoo ci cat lal bi ak doom ji nga xam ne dafa juddoo ci jëru lal loolu di ñetti xaaj yoo xamante ni benn bu ci ne benn melokaan ci ñetti melokaan yooyu melokaan wu ca doom sosoo faw day am jeexital ci cëram ci waxtu woowu yi nga xamante ni mooy jeexit yooyu ñetti mandarga yooyu ñu tudd doom ji nga xamante ni ba muy sosu sabab ba ma nga bàyyi ko ci waajuram bu jigéen maanaam waajur bi moo créé lépp moo sos lépp waajur wu jigéen ba doom sosu kooku dañuy wax ni bu juddoo ci àddinaam su ko yàlla mayee fan wu gudd àddinaam lépp da koy wut si waaye du wuti àddinaam am ci koo xamante ni ci digg ba la ki nga xamante ni ci digg ba la kooku yi dañuy wax ni bu juddoo lépp lu muy wuti dana ko am lépp lu muy wuti ki nga xamante ni du wuti mu am du wuti maanaam du wuti ba pare lépp fekk si ko bokkut ak ki nga xamante ni day fekk ji lam soxla kon doom ji ñu dajee mooy doom ji fekkee lépp lu mu bëgg mooy doom ji takk ndiggam sonn doog a am ki nga xamante ni nag maanaam bàyyi bi moo fekk ji mooy jëlëg kooku dañuy wax ni maanaam àddinaam day gooy xam nga gooy boo demee ci garabu buy da nga ko fekk buy boo xamante ni yëpp dañuy am buy waaye moom du am dara ba pare day kudmalu day mel ni xaal boo xamante ni maanaam toll na ci beref ñu dagg ko mu woowaale noonu oyof toy mel ni lu wànq naan day gooy kooku àddinaam noonu lay mel maanaam danay liggéey ba sonn waaye du am te la sabab loola ca kaw lal ba moo tax ñuy wax ni jigéen bu nekkee ci sëy lu mu nangu rek doyul ndax loo nangu ci biir sëy bi duñ ko bañal say doom nangu googu nag waajur wu jigéen wu ne war nga cee tàggat sa doom waajur wu góor wu ne war cee tàggat sa doom jafe-jafe yépp mu ngi tàmbalee ci ñàkk nangu mun ngi ñu waxoon léegi sunu borom nee na wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan su sëy bi amee kenn ku nekk góorgóorlu fas yéenee jaamu yàlla nee na mën na maa feeñal ci seen biir meññat moo xamante ni minhuma rijalan kasiran wa nisaan dinaa génn ci seen biir njaboot goo xamante ni bu góor lay doon génn ci seen biir njaboot goo xamante ni bu jigéen lay doon moo tax léegi ma wax ni bu njëkk mag ñi buñ daan muur jigéen muy sëy day xam ni moom mi day dem ngir sose ji aw askan wuti ji aw askan léegi nag ñun fi ñu toll jamono ji da ngay gis ni àddina dem na ba àgg foo xamante ni ku am benn doom sax da nga jàpp ni am nga askan te askan du sosoo ci benn minhuma rijaalan kasiiran wa nisaan kon bu fekkante ni tey jii muur nañ la nga jëm fa ngay sëy da ngay xam ne doo fa fekk lu neex ndax yaa bëgg bànneex ëllëg ki bëgg bànneexu ëllëg naqaru tey lay am parce que ci naqaru tey ngay sukkandiku mën a am li la neex ëllëg faw day metti ci njëlbeen metti bi mooy ñor di bànneex bi boo xoolee sëñ bi wax na ba'tukum ma ana ala kaddim bada lii xabla an araari ban mu abada lépp loo xamante ni ngërëmal yàlla la bu ko nit ki bëggee faw day jaar ci yoonu coono àjjana dañuy wax ni yoon wa ca jëm mooy yoonu naqar
sawara yoon wa ca dem mooy yoon bànneex ci noonu nga koy firé mu gàtt sëriñ bi wax ni bokk na ci li ñaari way dencante war a xam ñu dem ba xam waxtu yi nga xamante ni dañ koo tànn ngir war caa jaamu yàlla li caa gën sa soxna waxtu wu la neex nga ànd ak moom te tey ji ñàkk gi ñàkk a jox lislaam gëdd ak ñàkk gi ñu ko ñàkk a jàngal njaboot bi dem na ba soxna yu bari ñu ngi sëy te waxtu yi lislaam soxla ndax góor da toll foo xamante ni soxnaam da koy aram toll waxtu yoo xam ne dagan ci moom loolu nag ku jigéen ki war na koo xam ku góor ki war na koo xam. Mbectemi TV. Mbectemi TV. Au cœur du mouridisme.